En fait, Dakar Dem le Dikk affaire est bon, c'est bon, hein, c'est abordable et y a plus de sécurité quoi. Ah, bon, pour loolu moo tax moo ñëw fii jël ko fi waaw loolu moo tax quoi mais quand même c'est bien. li nga mën a yokk tamit gën a yokk affaire yi dina gën a baax quoi pour ñu gën a am sécurité gën a mën a def affaire yi ñu ko bëggee voilà loolu laa woon numéro je vous remercie c'est bien. Moi je m'appelle Madame Ndiaye. Evelyne juste dama jël Dakar Dem Dikk pour dem Tivaouane assister ji clôture bourse bi gis naa ni moo gën a confortable et moo gën a am sécurité je me suis dit je vais essayer rek pour une première jël ko dem Tivaouane dellu si xool nag ndax dem bi dina baax wala retour bi dina baax maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm nee na ñëpp ñoo jël nag oto yi nga xam ne dafa am sécurité merci. macha allah kontaan nañ bu baax Dakar Dem Dikk bi jàppale nit ñi yoon bi yomb na macha allah alhamdulilah sant yàlla. Dakar Dem Dikk moo gën a confortable moo gën a sophistiqué boo ci duggee di nga dem ci jàmm di nga dugg ci jàmm dem ci jàmm Dakar Dem Dikk daal macha allah. maa ngi dëkk Pikine bon li tax ma ñëw fii tey jël Dakar Dem Dikk mooy que Dakar Dem Dikk ay bus la ñoo xamante ne nii c'est des bus de très bon état en plus dafa am sécurité et chauffeur tamit ay professionnels lañ te moo gën a gaaw pour trafic bi quoi moo tax ma ñëw tey jël ko pour dem Tivaouane incha allah.